sëriñ bi sëriñ Saliou Fall di nuyu soxna Jobbe Fall di nuyu sëñ Moustapha Ndoy di nuyu jëwriñ di nuyu mbooloo mi di nuyu mbokk Baay Fall yi am mbégte lool te mbégte mi fi ma koy commencé mooy yónnee leen ngërëmu magu koñ bi di ko commencé ci sunu maam Mati Diagne ngeen ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér di leen yóbbante ngërëmu maam Samba Diaw di leen yóbbante ngërëmu sunu nijaay Amadou Lo di leen yóbbante sama ngërëmum yaay di leen yóbbante sunu ngërëmu yaay Tabara Diagne sunu bàjjan ndeyloo sunu yaay Ndeela Lo ñooñu ñooy magu Ndar Fall fii ñoo fi ne sikkar si ngeen yëkkatee fii ñoom ci loolu lan màgge ñun loolu lan fekk baax fii sëriñ bi toog mango gi fi ne ëkk gaa ngi nii sëñ bi ëkk goo ngay gis sëriñ Ablaye Fall Ndar moo ko fi defoon moo fi jëndoo doon mango googu sama maam Mbarka di korosel ëtt bii moo doon ëtt sëriñ Ablaye Fall Ndar fii la jóge dem ca tool ya kër Mangaar yi ñu woowee ko fi yónnee fi ñu ni ko kaay nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall lu ëpp ñaar fukki at kon fii mooy këram gi mu bàyyi ko ñu woowee ko ca toolam ca kër Mangaar yi boori taset mu jóge fa dem nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall man yàlla def na dan di Baay Fall comme ni mu ko waxee di alalu Baay Fall ndax su fekkente ni dëkk bii di Thiès li tax nga bokk fi Seera Fall la fi ñëw indi fi say maam bu Seera Fall ñëwul woon fii ñu dalal ko fii waa kër maam Alaaji Moodu Njëgeen dalal ko fii samay maam ñëw fii kon man duma bokk fii li ma ñëw fii moo ma boole fii moo tax ma nekk fii su Baay Fall amee fii ma sax ci Baay Fall fii ci dëkk bi te loolu laay wéyee bis bii na ngeen tàmm ñëw di feddali kóllëre ndax waxoon ngeen ma ko ba ma ñëw di gàmmu si ca kër Serif Assane jarul ma ciy dël si wax naa leen la ma booleeg Serif Assane ak li ma defal bi ma ñëwee sëriñ Moustapha mii laa àndal di sama doomu yaay di sama doomu maam di lépp ci man nijaay la ci man mag la ci man ma ko yóbbante New York ziar ci sama yaay soxna Jeefal ak soxna Astu ba nu yegsee baat bu mel nii ngeen fa yëkkati woon laa ilaaha illallaah Fall baat boobu ban ko yëkkatee ba pare danoo amoon lu nu façon ca ëttu see Serif Assane ba mooy ñu bëggoon lu mel ni lu ñuy jëfandikoo pour gën a yëkkati baatu laa ilaaha illallaah mu jëm ca kaw loolee buñ ko fasaalee ba yàlla def ko yéen ngeen fas ni damaa nekk di yëngu ci wàllu àdduna sëñ bi noonu la ko waxoon kala mu Ousmane amul nëbbu da ngay politique waxal li la fi indi da ngay politique da ngay jàppale koy jàppale Amadou Ba ngay jàppale waxal li la fi indi Seera Fall daa politique ca Ndar ba fal fa nit kon boo bëggee sa waa ji falu waxal loolu fii ta nga fasaale ko te looy def ci yoonu Seera Fall bul yërëm sa poos ndax loo ci def gis ko tey looloo indi tey taalibe yi tey li sërif wax am na solo nee na Ousmane mii yëfi àdduna mii dañ ko cee war a jàppale ndax taalibe la
kon loolee bu ma ci taalibe yi fekk se damay ñime. xam nga lu tax may ñime ndax démb fan yi passé gis ngeen Serigne Moustapha Serigne Mountakha Mbacké Serigne Touba yàlla na fi yàgg loolu te wér bu ne liggéey ñu ni woo leen Baye Fall sëñ am di santaane na liggéey ba fee ba nu defee Kazu Rajab ga ba ci suba ga kaay liggéey kaay Baye Fall bu ne dañuy watti Touba it ñu ni woo leen Baye Fall xanaa de Seera Fall liggéeykat la day liggéey kër sëñ Touba di wattu kër sëñ Touba bi ñuy bëgg affaire àdduna yii naan dañuy jóg maanaam pour dem dugg biir Touba pour def fa seen yëfi yi zaayre yooyu sëñ bi daal di wooy Baay Faal ni wattul leen ma yëfi sëñ Touba yii bu ngeen ci desee baax na ku ngeen ci tëral tamit baax na xam nga wax jooju la muy tekki mooy baatu laa ilaaha illallaah Seera Fall bii dafa war a sax man nee naa nit li mu war a xalaat sëñ bi man ba ma ca commencé xalaat ci laa maandu ci la bari am na may doxe ndax dama ni sëriñ Cheikh Ibra Fall dafa yor kurus dafa yor kuur te ñépp a xam ni kuuruk Cheikh Ibra Fall googu dem ci waañ di dëbb tax koo jóg soq tax koo jóg kon kuy xalaat war nga laaj kuuruk Cheikh Ibra Fall gi lu ko tax a jóg te ci li yéeme kenn musul dégg ñu ni Cheikh Ibra Fall dóor na nit kuur musul violent waaye kon kuuruk Cheikh Ibra Fall googu ku xamul lu mu yundi war ngaa tey ci mbiri Baye Fall war ngaa tey ci yoonu sëñ Touba waaw kuuruk Cheikh Ibra Fall ga ku jéemut a xam lu mu doon boo ko xamulee war nga am nooy doxe kër sëñ Touba war nga am nooy doxe kër Cheikh Ibra Fall kon loolu lu jata bàyyi xel la ba tax na sëñ bi li nu def day dañ koo def ngir lan ndax boo bokkee ci dara nga bokk ci parti politique wala nga bokk ci coalition di jàppale nit boo bokkee ci askan tamit di leen ca woo loo am ca parti politique ba loo am ca li fi àdduna yi war nga leen cee cër ñoom it la nu am lu ma ci mën a doolele ñu jox ma ko ma yóbbu ko ca parti politique wala ma yóbbu ko ca coalition ba ay rajo laa am luy saxal bàyyi laa ilaaha illallaah laa am waaye Baay Faal yi am nañ seen i ñaan am nañ seen i taxaw am nañ seen i carte électeur kon bu ma ko joxee su ma demee fee du ma fa yaafus lu ma fa jëlee tamit su ma ko indee du ma fa yaafus kon war naa rafetal diggante bi ba sama taalibe du manqué kon loolu soññe googu ci laa ne ci ak taalibe laay wéy kon sëriñ bi maa ngi lay sàkku ñaan ci yow baatu laa ilaaha illallaah bëgg naa gën a man lu ma gën a mën a jël ay rajo ki jumtukaay di ko jox askan wi di ko jox ñi nga xam dañuy sikkar ngir Seera Fall laa ilaaha illallaah ma leen koy jox ñépp ñi nga xamante ni dañuy taxaw di xadratul juma ma leen koy jox ngir lan parce que kat su ma gisee ñu takkawaayu naan dañuy dugg biir Touba di dox kon man xam naa ni kon war naa fexe ba baat laa ilaaha illallaah ba dox ci di dëkk bi ndax am na ñoo xam xëy na bu ñu ñëwoon tey yor dëkk bi loolu dafa am ndax kuy song Touba ëllëg doo bàyyi Tiwaawan doo bàyyi Njaasaan doo bàyyi laay leen na kon man sama jaayante mooy képp kuy xadara wala képp kuy sikar laa ilaaha illallaah di Baay Faal danaa la doole su ma amee rajo naa la may bu ma amee café naa la jox bu ma amee suukar naa la jox kon wasalaam ñu jokk àndandoo ñaan ci sunu borom te xam ni man mii mbokk Baay Faal yi fi may tënke mooy gis ngeen ma may politique dëgg la waaye ànduma ak n'importe qui ki ma àndal dafa ànd ak président Abdou Diouf di ko liggéeyal ci jàmm ci dal ànd ak président Abdoulaye Wade liggéeyal ko ci jàmm ci dal ànd ak ki nga xam ni mooy président Macky Sall liggéeyal ko ci dal ak ci jàmm kon kookee di Amadou Ba liggéey ñetti président ci dal ak ci jàmm te kenn dégg ko ci dara man yaakaar naa ne kooku bés bu ñu ko dalalee ci palais ba Sénégal dina dal te dina am jàmm te dina ko liggéey loolu moo tax ma leen xamal ni ki ma àndal noonu la mel bokkut ak képp koo xamante ni nii da ngay ànd ak moom ñu naan la cam su ma sañoon ngeen yokkal ma ci ñaan lu ma mën ngeen mën ko
ñu boole ko ngir sunu yoon wi gën a jub ñun ci yoonu sëñ Touba la ñuy dox ak yoonu Seera Fall maa ngi jéggalu nag kàddu yi bu fekkente ni diis na wala am lu ci dëng wala kii maa ngi jéggalu di sàkku ñaan ci mbokk taalibe yi jërë ngeen jëf. fatwa yi ngay dégg ibaad yi di ko wax ku taxaw naan waa fatwa bi taxawaa bi ñu doon def mooy politique bi mooy ñoo wute benn la de jullit àjjuma lan moo ko indi ci diine l'islam politique moo ko ci indi na wax ji yegg fu ne politique laa moo ko fi indi nan la ko fi indee mooy daje gi ñuy daje ci jumaa ji ci pénc mi tisbaar di ñeenti raaka ñu dagg ñaari ab imam moo ne imam bi mën naa doon ku dëkk ci koñ bi sax te ci koom sax mën na laa bañ a doy mais teewul gis nga àjjuma bu jotee ba mu taxaw ci minbar bi téye yat boobu yàlla dañuy kàllaamam yi muy wax nii ngeen di ko dégg taxawaay ñaari raaka lay am te moo ne mën naa doon koo xam ne faaliwoo du kenn te wax ji muy wax rek day taxaw ñaari raaka wax lii rek moo tax koo gis ma wax ji moom bu gars yi noppeeral déedéet ñun tubaab mbon gu mu samp bu defee weer nga gis lu mat milliards nit gëm ko ndax dañoo fonk communication ku koy woyofal xamoo fi ngay taxaw waxtu àjjuma na ko ñëpp bàyyi xel politique mooy basam sax na maa ko wax fii mu leer parce que dañuy bëgg actualité bi imam boobu taxaw ci minbar bi wàcce waat ko xupp ci nit ñi wax leen ci li ciy bégloo suñu borom ak li ko ciy merloo ñu watt ndek ko discours boobu jullit yëpp dégg ko pare jug ku ne jox sa loxoom no balante ak ñu jëlaat yoon yi dem moo tax tisbaar bi dul àjjuma ñuy doxal ñeent àjjuma ñu doxal ñaar te imam boobu noonu dégg nga li ma la wax léegi mën na laa bañ a doy mais waxam jooju muy wax noonu bis boo fi nekkee naan ci koñ bi la dëkk xam naa ko doyuma barki dem moo njaay moo jiwaloon naan ko ba tax ngay woyofal waxam jooju nee nan la boo waxee rek sa julli yàqu xoolal loolu lu toll ni jaamu yàlla benn waaye taxaw di wax ñun la boo ko fekkee muy wax boo waxee rek yow amatoo àjjuma da ngay dem sa kër fayaat xut boobu àjjuma bu ko see ba tàmbali bu la nit nuyoo nga fay ko sax ñu ni ñàkk nga àjjuma te moo ne kii wax bàyyi xel li ma la wax de as njaam képp la mën naa doon sa koo xam doyul man ngeen a dëkk nga am yoo ko xamaloon ci démb ak tey ak naan moo naan ko te yàlla neen buy wax xekk nga boo waxee amoo julli lan moo waral loolu politique la ndax moom it moo tax mu war a gurgur boo fa loo xam ni lu war a recentrer nit ñi la ci seen borom moo tax loolu na ngeen ko xam bu baax te ku ci jàpp fu doon dëgg te gën ci yow te gën ci njariñ réew mi bu ci masla bu ci am complexe waaw te nag na nga xam ne mbokk taalibe bëgg nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax li tax ma defi nii waxtaane mënoon naa jël kàddu gi rek yam ci lu lay sant ak lu lay gërëm na waaye boole gi ma ko boole fii ne maa ngi waxtaane tawxiid bu wér waaye di ci indiwaale njariñ li ngay dox yow day tegtal la ni du ñaar benn discours la fii ne bu doon keneen da ngay gis man naa doon kilifa gu naw gi ne waaye man koo gis mu wax ba mu neex ko jékki-jékki naa kon nag ñu wax ak diw mu mel ni dafa am benn séparation bu am ci kii li mu bëgg ak ñii li mu bëgg du ñaar benn la képp ku koy wut nag ci yéen di yëngu ci politique dajeeg ñooñ yàlla ñi dox ci yàlla nga gis seen diggante benn melo woo xam leer na leen am ngeen séparation wute ngeen de kenn ci yéen war naa wéetal xoolal bopp wute gi wërta am nii la war a demee rek fii ne ku la fekkoon nii te xamugu la mën nay xool ku ne fii jàpp ne mooy waaji naan mooy politique waaye du xalaatagul ne yow la ngir doon gi nga ko doon ba pare moo ñaar sa bopp ci tali bi moo tax nag ñu rafet njort ci mboolem li ciy say bëgg-bëgg ndi di jot ci kàttanu Seera Fall ñu ngi ñaan fu tudd yàlla egg yàlla na la sama borom yeggale ñu ngi jégalu wér di jégalu mbokk taalibe yi guddaayu kàddu gi du pare wax du dara bëgg ñu xam ne rek ak ñi dégg suñu kàddu yi xam ne ñun ci lu leer lan ne naa ko ñun fukki at bu ñu suñ borom rayoon toogaat ay milliards at dekkal ñu joxaat ñu xel ñun ñu dox ci maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy nekkaat di wéy ci li ñu doon doxewaat parce que li ko waral mooy maanaam lu leer la dafa leer xam nga suñ borom mën naa leen ñu dekkal ko def ko beneen jëm mais bu ñu rayoon dekkalaat ñu bàyyi ñoo xel ñu joxaat lii ñu dund ni moom la ñuy dundal ndax day luñ xam lu mat a bàyyi xel la day luñ xam ndax suñ ñàkk julli geeg ñàkk wóor gi benn baat rek laa ci laal daal di bàyyi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax lu simple la du ndigalal kenn nag nañ ko bàyyi xel Cheikh Ibrahima lu gaaw la teg jëmm jooju ñuy wax Iblis dafa nekk tegtalu Cheikh Ibrahima ci doxi suñu doxi bii ñun ñu ngeen xam ne yéen ñi dégg rajo bi ñi dëkk fii yéen ñëpp xam ne li mu doon wax léegi lii ya ko lal maanaam ñi def lii ma doon wax ak yi may wax yëpp njariñ làmboon ñi ci ne ñooñu la ñëw dooleel leen ci waaw pour ñu comprendre li mu doon wax léegi xam nga bu fi yemoon nit naan kii de daal dañ ko mayo daal ñu si kay mu leen sant di leen sant wet gi mu nekk ñaareel bi li nga nekk bis bu set dama koy kaas nan bàyyi di ko tuddee ay yittey àdduna loolu amul xanaa xamoo doomu aadama bu ne bis boo defee sa bopp ne daa am yittey àdduna ak yittey àllaaxira yaa ngi ci erreur
loolu amul wérul loolu ku nekk ñun na ko bàyyi xel amut naan kii nitu àdduna la nitu àllaaxira loolu du dëgg ba ci ñi ne ci ay showbiz ak yooyu showbiz bi nit ñi nekk nii da ngay gis ko ci ne naan showbiz moom showbiz la boo paree déedéet loolu ngay jëf ci showbiz boobu ëllëg moom ci lan lay àtte ñaari yitte amul de benn yitte moo am ñaari programme amul fenn du caagin nag yittey àdduna daam ak yittey àllaaxira déedéet moo tax politique bii ngay def nii bu fekkee jàpp nga ni da nga ciy yëngu ba dal doo ko am beneen façon yëngu boo yëngu ngir ñu àttale yow ma xiyam déedéet temps yooyu temps daa xaar kenn seconde bu ne bu la rëccee ñàkk nga c'est fini képp ku jeexal sa dund ci politique boobu bu sellee tega ci yoon ridwaanullaahi akbar sax politique mën na la cee boole ci ngërëmul yàlla yi tedd yi nga ci jëlee noonu la ci nit mën a nekkee ba tuskare sànq ak dundam du ñaar na nga ko xam benn la ab liggéey la te ñaareel bi tamit bu leen kenn di séparé yaa da ngay gis ko solo xaftaan ne ci aw yu kaneen comme gis mu wuteeg moom mu séparé ñaari mbir def ko ñaar déedéet du loolu ma benn programme moom lu fi nit di jëf ca ñu koy àttee sànq rek maa la koy wax ci biir ku fi dajale mbooloo rek képp ku leen dajale boobu nga leen dajale woo leen sa kilifteef ba ñëw ëllëg yow mal xiyaam suñu borom dana àtte seen mbir ci yow loolu mat a bàyyi xel la ak comme mën a doon na te loolu bi ma la koy wax ci biir dama ne la droit yi àdduna sax da koo indi ñu jàpp ne tubaab ba xam lu jaaroon fekk yooyu yàlla leen ci jiitu fii nit ndaje mu fi nit woote woon fii maanaam am ci autorisation ñëw ñu jox la ci ndigal gis nga loo ci gis ku fa loru mbaa pakk-pakk bu fa am seen ñoom la ak mbirum yoon yow mi joxoon autorisation te nga am ci ndigalu boobu da ngay mucc fii ndax dana laa joxoon ndigal nga la defal musiba mu ci am ñoom ñoo koy gàll moo tax ku woote ci ndigal yàlla da ngay mucc fii mucc yow ma la yàlla pakk-pakk gu dal mbooloo mi sa yoon bi ci ne ndax yàlla la joxoon ndigal waaye ku fi dajale ay nit àdduna fii ci pas-pas boo mën a yëngu te amoo ci ndigal préfet amoo ci benn autorisation loo ciy gis yëngu bu fa am bay ba nga ñaan lépp doon ndox mu sedd waaye musiba mu ci am dana lay fekk fa nga ne doxal la yóbbu ba pare tooke yooyu am ca mbooloo bi yëpp ñu aj ko sawloo sa àtte ko ci ngir dangaa woote te amoo ci ndigal kon nan bàyyi xel loolu bu baax a baax di wax ni li ngay sàkk nan ci sant bu baax ak koo mënoon a àndal lii dañ lay sañ a wax lu mat a bàyyi xel la nag ndax nii ma ko doon waxee léegi noonu la demee dangaa ñëw ci kër ga fekk ñu tudd yàlla ci kilifteef sëñ Moustapha Ndoye ñii ba noppi tamit ci kilifteef waajuram bàjjen jeexal mu rogalaat jaar ci moom mu indi la ci kër gi sërif ak yéen dëkkandoo yi fekk wu woon loolu ñoo tax may dellu si waat ci lii mu fekk ñuy tudd yàlla man ñii keroog laa koy doog a tëgg barke Cheikh Sërif Assane Fall keroog laa koy doog a tëgg ñu ñaan mu ñëw ñu nuyoo ñu jox ko toogu waaye kaw ba xam ne mu toog ci ndax loolu lu yàgg la ci yoon bi dan ni boroom xam-xam mi dan ni buurub àdduna sañ naa toroxlul boppam di joxe war ma waaye nee na ku ko ci dimbali di saay-saay di dof loolu lu mën a bàyyi xel ñu bari xamuñu tey jii Macky Sall bu demoon seet sëñ Mountakha fokk mbaxanaam nuyu ko fa seen toog ci suuf ku fa ne di mbëkk néeg di gën a sawarloo Macky ci toog gi muy toog ci suuf yow amoo xam-xam te xamoo yàlla loolu lu mën a bàyyi xel buurub àdduna sañ naa toroxlul boppam waaye ku ko ci dimbali di baadoo la li gën sax mooy nga mel ni ku koy tatagal naan ko diir waaye sëñ bi tee nga ngir ànd ak moom ci ni ko yàlla def ndax buñ fàtte ni Seydina Moussa alayhi salaam ba ko yàlla yebalee ca Firawna mi gën a saay-saay ci buur àdduna da ko ni boo demee na nga ko warmaal te ami teggin ci kanamam yow Moussa mi nga xam ne anbiyaawu nga de laa Firawna moom mu di saay-saay noonu boo demee ci moom na nga ami teggin te warmaal ko amul dal ci kanamam wallaahi asim ñi ko bu fa ne di ko jaay naan da ngeen a wute yoon yaa ne ci yàlla ak déedéet amaluk dal la ko wax na nga ami teggin ci kanamam moo tax ñu ni buurub àdduna sañ naa wane ko woyof waaye ku ko ci dimbali rek ab saay-saay nga moo tax keroog bu ñu ñëwee ñu jëflante moom noonu liggéey ba jàll ñuy waxtaan jëwriñ Papa Gueye mi xaw koo jege moom mii maanaam sax Ousmane ñu xamaale ni ba ci rajo yi ñuy wax ñun sàkk wuñ ko ci moom ba nëga ni de xam nga loolu ñu bari bàyyeeguñ ko xel parce que jëwriñ ji toog loolu na ci xelam moom mii mu gaaw njëkkandu ko këf kàddu gi ni ko teemalaa dimbali mu gën a gaaw xanaa nangam ngeen bëgg moom mii moom muy ay rajo daan ni ko na mel ni sotti na ba noppi man it ma gaaw profitoo ci ndax man sama xel laa jëfandikoo ndax yàgg na maa dégg taarix ci kuy yëngu ci politique
ma gaaw ci sensé xam ni kii war na ma am jaxasoo ngir xabtal ko ci jëf ji ci soññ ko ci wàllu yàlla pour mu gaaw ci te bañ cee caaxaan ñu commencé déggante waaye ca bis ba ban xëyee rek li ma doon xaar sax man naan fii ak ñetti fan ak naa moom mi moo xëy rek njëkk maa woteel moom digg bëccëg mu woo ma ni ma waa sëñ ma ne ko waaw sëñ Ousmane mu ni ma rojo yi ma leen doon wax démb tey jii laa ko naroon a jënd tey waaye mbokk taalibe bi mi koy jaay daa demoon Poroxaan yegg seegul ni ma bu ñëwee ba dal bu ubbi place am rek damay dem jënd bi daal koy indi daal koy defe noonu aw ma ci lu jekki-jekki jëwri ni waat ma téléphone ni ma jàppandal na loola loo xamante nii day noddu baatu suñ borom bi ca kaw maanaam bul wax jërul sax ci wax naa ay rajo nga jënd dangaa yëkkati diine ndax baat bii nga ñuy wax ci ay rajo muy aw di jub ci kaw moom mooy diine fu mu egg diine egg na fa fu mu eggut diine néew fa loolu lu mat a bàyyi xel ku mu dugg say nopp te gëmoo ko te gëmoo woon diine maanaam na nga xam ne yaa des tàbbeegoo waaye diine ngi dugg say nopp yaa ngi koy dégg moo tax ba nga ñëwee ci kër ga man la mbooleem ni nga koy yëkkatee fu mu egg yàlla na la suñ borom aj fu ñu toll